laa nekk maa ngi mamel audio yi yëpp maa ngi ni dem léegi tegal ko sama papa li nga wax yëpp sama papa dina ko dégg bu soobee yàlla yow yaa may wax lii waaye Ousmane Seck du ma ko wax waaw man sax mosoo maa respecté bi ma nekkee xale ba ni ma màggee cër mosoo ma ko jox waaw waaye man am naa ay ndey ci mbedd bi jox nañ ma cër jox nañ ma respect xam nañ sama dëgg dinaa tegal lépp nag sama papa maa ngi koy dem loolu neex waxal dolli waatal yeneen audio. papa nday yow ak sa papa sa lëfal nday yow ak sa papa. yaayu ma Njaay sa lëfal nday nday soxna yaayu ma Njaay jur la yàq tuun la parce que yow doomu xaram nga dangaa toj sa lëfal nday tekki woo dara démb ak tey amaloo ma njariñ kattal sa caapa nday man maa ngi lekk maa ngi naan yaayu ma Njaay fu nooy maa ngi dund sa lëfal nday yow ak sa papa seen caapa nday demal yóbbul ko audio bi yaa ak sa papa Ousmane Seck lay saaga ya papaam demal yóbbu audio bi sa lëfal nday yaa nekk ak caga yi maa ko wax ba mu neex tegalal mareetu tegal ñépp cagala yaayam cagala dañ leen di katt mareetu ñuy macc da taam nga di ko katt di umu sa caapa nday maa la ko wax sa lëfal nday demal tegal sa papa yaa ak sa papa seen tuunu nday bu ñu weeti naaj bi sa lëfal nday te boo ma yéegloo Xaadim Rasul xam na ne fu ma la fekk dama lay toroxal ci Ndakaar barke Ahmadul Xadim yow xam nga sax li ma wax te dinaa la toroxal yow xam nga ne man dinaa la toroxal demal yónnee ko Cheikh Seck su li lëfal nday na koy ngom mu déglu audio bi vas-y sa caapa nday njëkk a nekk ci internet bi weer la yàq la kat sa caapa nday génne leen toroxal leen ubbi sa lëfal nday dem topp caga yi waaye moom gis na résultat am demal yóbbul sa papa audio yi léegi sa papa woo ma tepp seen jobu nday yéen ñaar vas-y demal bul toog demal yóbbul sa papa